وإذ إلى مكة عاد وافتتح 26 من العمر نكح خديجة من بعد 40 مضت لها من عمرها سنين خير نساء الناس أجمعين وقد أقامت معه 24 ورزق البنين منها سوى أحدهم يقينا. nee na bokk na ci xew-xew yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi xew nga xam ne moom da koy topp rek tàmbale si bi mu gënee jamono di topp ndànk-ndànk. démb ñu mujjoon a jàng bi mu àndeeg Maysara dem yaxantu yi Saam. am na nag ab xew-xew boo xam ne sax na ci sunna waaye duma gis ahlu siira di ko tudd, moo di diir boo xamee ne nekk na daan sàmm juri waa Makka nga xamee ne da leen daan sàmmal am luñ ko daan warlul ci ak pay. loolu nag az-zahir mooy mi ngi nekk diggante tukkeem bu njëkk ba ci Saam ak tukkeem bu ñaareel ba, ndax wax naan la tukkeem bu njëkk ba mi ngi toll ci fukki at ak ñaar jàpp fukk ak ñett, tukkeem bu ñaareel bi mi ngi ci ñaar fukki at ak ñeent jàpp ñaar fukk ak juróom. ci diggante boobu nag mel na ne ci la doon sàmmal waa Màkka seenu jur. waaw diggante boobu ci la ko doon defee. waaw loolu lu sax la moom ne daana ko def am luñ ko ci daan warlu. léegi bi nga xamee ne loolu wéy na ci tukkeem bu ñaareel boobu mu demoon Saam ànd ak Maysara mi nga xamee ne mooy ngóoru Xadijatu radiallahu anha soosu. léegi nag waxoon naa kiimtaan yu baree bari yoo xam ne gis nañ ko ci seen yoon woowa seen tukki booba. Maysara ñëw nettali ko Xadija te fekk Xadija sax am na lu mu ci gis radiallahu anha. léegi nag loolu moo xaw a jàpp Xadija moo ko poussé ci mu ne kii daal xam naa ne mooy dëgg-dëggi góor, kii daal xam naa ne kilifa la, kii xam naa ne ku ci jot doo ko rëccu. man teemaa bañ a nekk naan damay rus ak kersa gi jigéen ñi di am ma bañ koo am te waxal ko sama bopp ne ko dama bëgg nga jël ma soxna. Xadija xalaat loolu ndeysaan fekk Xadija nag kilifa la woon ci aw nitam, sangub aw nitam la woon. bii nii fekkoon na mu amoon ñaari boroom kër ba noppi. ku ñuy wax Abu Haalata moo ko njëkk a yor, moom sax am na ak moom ñaari doom. ku ñuy wax Haalatu góor la ak ku ñuy wax Hind itam góor la, ndax Hind li gën a bari jigéen koy tudd waaye léeg-léeg góor dana ko tudd. waaw moom mu am ak moom Haalatu mu góor ak Hind mu góor. Abu Haalata moom la amal ñaari doom yooyu. ginnaaw bi itam ku ñuy wax Atiq yoraat na ko, moom mu am ci jenn doom ju jigéen ju ñuy wax Hind. waaw ginnaaw bi nag ci la soog a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii. loolu la Badawi borom Gazawaat wax ne bi dakarayni haalatin wa hindi najlay abi haalata qabla al mahdi jaat xadijatun wa min atiqi bi bintiha hinda ala taxqiqi. léegi ginnaaw bi nag moom dañ ko daan tudde sax at taahira ngir ñoŋal gum ñoŋaloon boppam. kadalika daanañ ko tuddee sayidatu nisaai Quraysh. dégg moom kilifa la woon lool Xadija. léegi bi mu defee noonu daal mu daal di wax ne lii daal man kersa na ma ci bañ a fekk. am na ñu ne moo ko waxal boppam, moo ko woo ba mu dikk ne ko yow daal gis naa ay jikko yu rafet yu ma yem ci yow. dégg nga ak mbaax te yaakaar naa ne yow mii borom mbir ngay doon ëllëg te mbir moom ngay am nag bëgguma kenn jiitu ma ci, bëgguma kenn ëppali ma ci.
loo tax ma bëgg nga jël ma nekk sa soxna. am na ñu ne nag déedéet dafa def safiir, dafa yónni ku ñuy wax Nafisatu moom la yónni daa ne ko damaa bëgg nga waxal ma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ñu wax loolu waxakara ñaar yëpp itam wax dëgg yàlla mën naa nekk. mooy nga xam ne xëy na ci tàmbaliment bi dafa yónnee ba gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaw naa nangu mu daal di soog a ñëwal nag waxaatal boppam wax ju leer ngir mu gën a confirmé wu. ma des naa boole ñaari riwaaya yooyu nga xam ne xëy na dafa njëkk a yónnee ginnaaw bi mu daal di koy waxal boppam. ma des naa boole ñaari riwaaya yi ci anam googu. waaye lii dañ ciy jàngate rek jigéen ni mu waree nekk ku xam boppam di bañ a tasaare boppam ci alali àddina. ndax ku nekk xam ne koo xam ne yaa ko jël di ko liggéeyloo nga nangu mu jël la def la soxna kooku kon wëratoo xaalis waaye ak mbaax rek ngay wër. jigéen ñi nañ jàng loolu ci Xadijatu radiallahu anha. waaw bu ñuy sëy ñu bañ caa jiital alal nañ ko bàyyi xel bu baax. kadaalika dégg nañ ci ne jigéen mu gis góor gum am yaakaar mu def ay pexe wala mu jaar ci yoon wa mu war a jaar rek bañ takk ko loolu dara nekku ci. waaye ci anam goo xamee ne dara lu ñaaw wala lu lislaam bañ du ci am rek comme ni Xadijatu def radiallahu anha. ndeysaan loo tax lii du gàcce ci Xadija, du suufeel boppam, du dara. suufeel sa bopp kay mooy dem di xëccu ci ñoo xamee ne alali àddina rek moo tax ngay xëccu ci ñoom. waaw waaye ak mbaax poussé wu la ca loolu moo baaxul. loo tax bu Sayri tudd na xissa bi daal koy rafetlu daan ne waraathu xadijatun wattuqaa wa zuhdu fiihi sajiyatun walxayaau fa daathu ila ziwaaji wa ma axsana ma yablugul mun al adkiyaau. waaw daan ne ñu yew ñi deman yéem nañ ma luñ bëgg a am danañ xool yoon rafet wuñ jaar ba jot ci nga xam ne macha allah lu rafet la ko jàppee te it noonu la demee. waaw tax mu ne léegi nag lii fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 20 fukki at ak juróom fekk Xadijatu radiallahu anha mi ngi am 4 fukki at. sëy bi nag am na ñu ne ci weeru safar la amoon, ci jeexantalu weeru safar. am na ñu ne nag déedéet ci njalbeenug jumaadal ula. waaw am na ñu ne ci njalbeenug jumaadal ula. waaw wala jumaada thani damaa juum. waaw am na ñu ne ci njalbeenug jumaada thani. waaw muy juróom-ñaari fan ci jumaada thani. am na ñu wax loolu juróom-ñaari fan ci jumaada thani. am na ñu ne ci mujjantal weeru safar te fekk booba sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci 20 fukkeelu atam ak juróom. moo tax mu ne wa ida aada waxtu wam delloo ci yoonam woowu ilaa makka te jëm makk waftatax te fekk ubbi na 26 ñaar fukk ak juróom benn min al umri ci dund ba. gis nga ko moom day mel dafa ànd ak ñi wax ne juróom-ñaari fan ci jumaada thani la bokk. ndax bu fekkoonte ne ci weeru safar la kon day mel ne ñaar fukki at ak juróom manqué na ay fan. ndax ginnaaw ci weeru gàmmu la gane, bu doon safar la kon manqué na ay fan. waaye bu fekkente ne ci njëlbeenu jumaada thani la muy lu mel ne ci juróom-ñaari fan ya kon day mel ne dugg na ci ñaar fukki at yi ak juróom benn ba am ci ñaari weer ak dara. min al umri ci dund ba nakax ci la denc Xadijatan Xadija min baadi 40 ci gannaaw 40 madat yoo xam ne wéy na laxaa ñel ko min umrihaa ci ab dundam sininan ci ay at gannaaw boo xam ne Xadija amoon na 40 fukki at. nee na Xadija xayra nisaa innaasi mu gën ci jigéeni nit ñi ajmaina ñoom ñëpp. dégg nga dégg nga dégg nga nee na Xadija moo gën ci jigéeni àddina bi ñoom ñëpp. waaye lii laysa ala itlaqihi li gën a wér moo di ne moo gën ci jigéen ñi gannaaw Fatima ak Maryama. lii lu bari coow la waaye danaa ci gën a indi ay taxqiq insha allahu taala ci kanam fi ñuy wax ci Fatimatu radiallahu anha insha allah.
lu bari ay coow la ci jigéen ñi àddina bi kan moo ci gën naa la ci andi li nga xam ne mooy taxqiq incha allah ci fi ñuy tuddee Fatima ci kanam. waqat aqaamat sax na maahu ànd ak moom 20 ñaar fukki at wa arbaan ak ñeent nee na sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak Xadija mi ngi nekk ci ñaar fukki at ak ñeent lañ nekk. wa ruziqa warsa galeef na ko sallallahu alayhi wa sallam albanina doomam yëpp min ha ñu tukkee ci Xadija si waa ahadihim ba mu des kenn ci ñoom yaqinaa ci lu wóor. nee na seen diggante diir bi ñu ànd bépp mi ngi toll ci ñaar fukki at ak ñeent loo tax doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp moom mii mooy seen yaay moom Xadija mooy seen yaay ba mu des kenn muy Ibrahim moom dana ñëw ci kanam ñu ne la Mariyatul Qibtiya mooy yaayam danañ ko wax incha allahu taala ci kanam ci buntu bi nga xam ne ci la ñuy leeralee doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi